وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق الأمور. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ànd ak yéen ci turu Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké waaye ci ndigalam ànd ak kuréel gi nga xam ne ñoom la dénk ñuy saytu ak a toppatoo liggéeyu Serigne Abdou Lahad ak i jaar-jaaram akum jàngaleem ci njiital Serigne Abdou Lahad Jaxate nu ànd ceeg Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Moutalib ànd ceeg Serigne Abdou Lahad Bousso maam Asta ak Cheikh Abdou Lahad Ka ak mbokk yi ñu ko àndal yëpp tabaarakallaahu nu nekk ci waajtaayu màggalu Serigne Abdou Lahad ni ñu ko baaxoo defee ci bernde yi nga xam ne bu màggal gi ñëw dees na leen ko daa berndeel ci wàllu xam-xam ak ruux muy jataay ak waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di def ci jikko ak xam-xam ak njàngaleem Serigne Abdou Lahad di ko jële ci mbokk yi nga xam ne dañoo amoon ak moom ak jaxasoo dundoon ak moom amoon ak jokkoo tey nag mu ñëw fii ci daara Hizbu Tarqiya ci njiital Serigne Youssoufa Diop xam ngeen Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad kon diggante Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad ak seenu jonjoo lañu bëgg a ànd ak yéen incha allah bëgg cee waxtaan ak Serigne Youssoufa ginnaaw ba nu la nuyoo dala la di am mbégte ci fekk seen ci seen daara ji di rafetlu seenub liggéey ak seen taxawaay ci yoonu murit fas yéene waajal màggalu Serigne Abdou Lahad seen waaja seen xarit ba ngeen amoon jokkoo akuk jaxasoo ci diggante Serigne akuk taalubeem waaye itam nag cofeel diggante doom ak wayjur waaye itam nag njàngaleem moo xam ne jamono yam leen fekk ak fi mu leen indi ku bëggoon a laaj diggante daara Hizbu Tarqiya ak Serigne Abdou Lahad lan nga nuy wax ci loolee. jërëjëf Serigne Abdou Lahad ñu ngi lay sant di sant ñu tedd ñi nga àndal di yóbbante sunu ziar ci kilifa ga Sëñ Sidi di ñaan mu yàgg fi loolu te wér li mu yéenee liggéeyal way juróom bu tedd wa mu def ci lu kawe jortam di ñaanal it magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool yàgg gindi yàgg dimbali yàgg wammat murit yi ci li nga xam ne mooy tax ñoom muccuk tey ak muccuk ëllëg di bég lool ci laaj bi ma laaj ndax Serigne Abdou Lahad li mu doon ci nun dafa féete kaw li wayjur di doon ci nit ndax dafa mel ni su ma ko doon misaal dama koy tuddee rek waltu bashir biyal yataama dawaaman ansihim bii abaahum kullahini ndax daf ñoo fekk ñu toll ci jamono joo xamante ne sànkute waroon naa mën a am ci nun faw ndax loolu la nasaraan bi waajaloon ku ne xam na li fi lislaam bàyyi mooy nga yar sa njaboot ci jàngaleen alquran yar leen ci diine ñu ràññee xam li yàlla bëgg xam li mu tere xam ni ñuy doxee loolu ku ko def ci sa njaboot la ca des bu àndeek ndimbal mën naa mucc xam li muy moytu xam li muy def waaye njàngum nasaraan dafa doon njàng moo xamante ne bi ko fi tubaab yi di bàyyi dañ cee dugal tooke boo xamante ne liñ ci jublu mooy jullit ñi umpale seen diine nga xam ne amul benn école ci réew mi boo xam ne bi fi tubaab yi di jógee di dem ci indépendance yi bàyyi nañ fi école boo xamante ne dina la xamal sa bopp loolu kon doy na ci tënk te boo umpalee sa bopp ginnaaw boo xamee sa bopp xam suñu borom kon boo umpalee sa bopp dara jaru ko waliyaasu billah Serigne Abdou Lahad nag 1968 la toog contexte bi di contexte boo xamante ne contexte bu yéeme la dafa ñëw comme koo xam ne dafa fekk seytaane fiir ab fiiram ba mu jekk waajale ko noo xamante ne danaan lislaam yow de jàmbaar nga woon amoon nga ay daaray tarbiya fu ne yaa ngi fa doon def ay jàngu di góorgóorlu di yar nit ñi waaye tey jii de ngay xam ne moom sa liggéey dootul yomb moom dafa mel ni seytaane waajoon na loolu Serigne Abdou Lahad nag ñëwin woo xam ne dafa mel ni tarbiya lu mu baax bokk ci ngànnaay yi Sëñ Tuubaa tarxiya da cee bokk te tarxiya
doon loo xamante ne ñun bi ñu tudd Hizbut Tarqiyyah ci sëñ Saliou la. sëñ Abdou Lahad ànd nañoo moom fukki at ak ñeent. bis sax ci Touba Belel am na mag moo xam ne dafa toog ci wetam sëñ Aatu toog nii ndeysaan. am na yàlla suñu borom dolli yërmande ak njëggal ci moom. ci barkeb kilifaam googu di Cheikh Abdou Lahad ak la mu ko jaraloon. mu toog nii mag ñi daal di wax sëriñ bi ne ko Mbàkke ñii de utalugoo leen tur boobu daayira étudiant murid lañ wax. mu ne ko sa yoon ñëwu ci. bis bu ñu ko waree am rek dinañ ko am. kon tur bi moom xamoon na ne daayira étudiant murid la ñu waroon jëkk a tudd. dox nañ ci ak moom fukki at ak ñeent. yoo xam ne mos a tudd nen lu daayira étudiant murid. mbooloo nag mu amul tur ci yoon wi miinuñu ko. waaye boobu waxtu bi ab denc la def. dugal ci biir université loo xam ne dafa mel ne lu ko làq. loolu mu làqoon nag wax dëgg yàlla du dencu como. dencu kilifa goo xamante ne ku jubóog boromam la mu làqoon moo màgg ba agsi ci loxol sëñ Saliou mu ne seen kuréel bi tuddee naa ko Hizbut Tarqiyyah muy dox ba tey jii ñu xam ne lii lu sëñ Tuubaa fàggu la woon. kon nun ñii ñëpp di ci de dañ ci jëriñu rek waaye doonuñ ci dara ndax pàggutee fu sëriñ bi la. sëñ Abdou Lahad contexte bi mu ñëwee dafa def révolution culturelle. révolution culturelle mooy nit ñi daf leen xamal seen bopp waaye ni mu leen ko xamalee moo original. ndax tey jii nit bu fekkente ne bañkat la booy nuru ab naar di ko addi ci lislaam danaan kii dafa maa bëgg a doon loo am naar wala dafa maa bëgg a defu poroñ. booy nuru lu tubaab ñëw di ko jàngal tubaab dafa naan kii day roy lu nasaraan. kon wa maa arsalnaa min rasulin illaa bi lisaani qawmi dafa am solo. ay nit booy wax ak ñoom da nga leen di wan loo xamante ne dinañ ci gis seen bopp. sëñ Abdou Lahad noonu la meloon. bu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu lam cay teg yow boo ko déggee ni muy àggee ci sa ruu loolu moo lay wan ne kii moo mën a doon système de valeur. mooy ku xool ci moom di nga dem. loolu mooy sëñ Abdou Lahad ci loolu ci la ñu jàngale yow diine l'islam ci noo xamante ne ci ay waxi wolof yu leer nañ danaan la gëm yàlla ak sarti gëm yàlla. jàngal la taqwa ragal yàlla ne la ragal yàlla ak nuñ ko mën a déggee nangam rekk la. dara lu ñu jëmbat ci xol di ko suuxatee ndoxum imtisaalul awaamiri wacc naabul manaahi. mu ne soo koy def garab ga dana màgg dana meññ te la cay juddoo ci muy ci garab googee kenn mun ta xam nu mu toll. ci loo xamante adduna ak alaxira di la jàngal ngor. di la jàngal lan mooy jullit. di la jàngal lan mooy jom. di la jàngal tamit bëgg yàlla di la xamal ne la ragal yàlla des na ko wax. topp yàlla des na ko wax. jaamu yàlla des na ko wax waaye dara mënu cee sotti ndar de du ginnaaw boo bëggee yàlla ba noppi. mënu koy wax ñuy xam ne nekkate loo bëgg it da nga koy topp. da nga cay ne nga xam ne léegi sa yitte dootul nga nekk ci sëriñ bi tey ji nekk ci leneen da ngay wan ginnaaw lépp. moo tax li sëñ Muntaxa di wax naan sëñ Tuubaa kenn mënu koo liggéeyal ndare du ginnaaw da nga wan ginnaaw àdduna ba noppi door a wutali sëñ Tuubaa. loolu sëñ Abdou Lahad daf ñëw sóob ci yoon woowu di ñu jàngal ak jaayante it doon loo xam ne ci lañ xam ne nekkate yoonu murit mooy lii di ñu xamal it lan mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa. ndax liggéeyal sëriñ Tuubaa dem na ba xamal ñu ci lu tax ñu xam ne lépp lu baax mën nañ koo def ni ko jullit yëpp di defee ndax moom la sëriñ Tuubaa bëgg. waaye sunu yaakaar ak sunu ngëm ak sunu wóolu mën naa dalee fu ne di bërëngu waaye bu agsee ci sëriñ Tuubaa fa la yem. loolu lépp sëriñ Abdou Lahad di ñu ko def muy loo xam ne dafa yéeme. yamu ci di ñu soppi ndax tey jii bu fekkente ne nit ki yaakaar na ne am na yenn jikko yoo xam ne nasaraan yi ñu ngi koy yor wala nit ñi nga xam ne ay nit àdduna lañ dañ koy def mu wan la ne la Touba gii de tere naa fi nangam tere naa fi nangam tere naa fi nangam ngay xam ne yooyu gi tere Touba de kon yow murit ginnaaw fu mu dëkk Touba la ko bëgg a jàppe kon da ko faa war a moytu nga commencé xam ne nekkati kon nii la murit war a mel parce que l'islam mënta yem ci moral maanaam ci digg naan góorgóorlu leen nangam naam ci moral rek loolu du sotti foofu mu am ab atte boo xam ne nangam ko def nangam ndax sëñ Abdou Lahad àggoon na ci daan wax naan wala taaxuskum bihimaa raafa yàlla sunu borom mi koy wax moo ëpp yërmande ñëpp waaye xam ne ku tooñ waree su koo yërëm a tax xam nga loolu lépp day jàngale mais ku ñu war a atte buñ ko war a teg ci yoon nañ ko teg ci yoon loolu sëñ Abdou Lahad moo ñu ko jàngal di te it doon koo xam ne
ba ci sax nooy takkee soxna ba ci noo koy séetalee ñun tey jii ku ñëw ci biir daara Hizbut Tarqiyyah li nga xam ne bare na ñun lu ñu dégg nit ñi di ko def ñun xamuñu loolu ndax sëñ Abdou Lahad jox na sëñ Aatu soxna ba mu koy fas sëñ Aatu yóbbu ko man loolu ci lañ njëkk xam ne nekkate kilifa day fasal ki mu yilif ndax tànn kii nga xam ne mooy sa kilifa moo gën sa tànn bopp alxeyr fi maxtaara lawul muxtaaru xam nga xam ne yow tey lu baax li mooy li nga tànnal waaye nekkul ci li nga tànnal sa bopp loolu yemu ci moo ko seetal moom sëñ Abdou Lahad woo ñu jóge Ndakaaru ñëw fii ci mbaar moom it ba ñu fa ñëwee toog na jàng kaamil suñu kanam ñun ñu yor suñu kuréel xasida di jàng nga xam ne bernde yeeg teranga yi xasidaa ko gunge ba jant bi soo xewi aada yi ak yi nga xam ne moom lañ ciy def ak ay lang ak ay yebbeeg yooyu yëpp mu wan ñu nañu loolu du doxalin loolu sëñ Ibrahima moo ñu ci formé jël soxna it di ko jël daal di jël li nga xam ne ñaar téeméer la daan wax wala téeméeri juróom fukk ci li nga xam ne mooy cen te it jàngale ne waree su la téye soxna si ngir naan cen gi matul ngir ñu xam ne rek dañ koy yombal ngir barke am ci kon loolu lépp moo nu ko jàngal mais yamu ci sëñ Abdou Lahad dafay koo xam ne ni mu ñu melal ñun firiwu ne dafa ne ñu sol leen sama yére yii wala mel leen ni man nii déedéet dañ ko gis bu wolofee rek gis ko bu murite rek ñu bëgg ko bëgg gi nag moo indi lii lépp waaw kon Hizbut Tarqiyyah firiwul ne ku fi ne da ngay sol baylaat par force loolu déedéet bëgg gi moo doon loo xamante ne ñëpp a bëgg lii ndax dafa nuru yëfi murit sëñ Abdou Lahad mu ñu jëkk dalal ci Touba fat ju dimbali ñu dinu berndeel sëñ Abdou Lahad bu ñëwaan këram bernde ci lañ ko jëkk xam daf lay teral ba yow doo bëgg gëj Touba sëñ Abdou Lahad man yaakaar naa ne man mii sax ñooy génération bi ñëw ginnaaw ñoom sëñ Aatu ndax ñoo sësoon ci ñoom waaye su may fàttaliku ay 1982 83 84 wax dëgg yàlla su ma ñëwaan Touba su ma guddee ba fekk ñoom sëñ Abdou Lahad Dia tëj buntu bi buntu kër gi ci niimaa yi rek nga daan mën a fanaan ci penc mi ndax amuñu woon fenn moo tax ma tàmbalee samay wax ne moom daf ñoo fekk ñu jirim xamuñu kenn amuñu kenn mu fat ñu dimbali ñu dalal ñu daal di ñuy màndal reggal ñu dimbali ñu ci melokaanu murit saadix ba tey ji kenn ku baax ku ne seexlu wooñu ñu baax ñi bu ñu ñàkkee seexlu daf ñoo melal noo xamante ne gis nañ ci ne lii màndargay sëñ Tuubaa la kon sëñ Abdou Lahad amuñu ak payam sëñ Abdou Lahad tey jii su dee ci wàllu éducation adduna sépp ñoo ko war a sargal ndax éducation da ngay melal nit noo xamante ne day xam boppam ba noppi amal nit ñi njëriñ waaye environnement tamit sëñ Abdou Lahad tey jii Sénégal bu ñu doon jox ay raaya ci wàllu environnement mën nañ ko jox sëñ Abdou Lahad ndax gis nga jumaa ji ñun ñi fi daan fekk place bi ñu daan wax l'ONU nga xam ne ay niimaa la ñu fay toog di waxtaan lu seen yoon ne ak lu seen yoon newul sëñ Abdou Lahad ko fi jëlee daal di indi ay tàndarma jamono jooju mu koy def ñu ngi naan ndax tàndarma mën naa sax ci Touba moom kon xeex boobu pour wane ne Touba ni ñu jàppee ndax nanga mën na fi am wala nanga mënu fi am amul lu fi mënta am ci lu baax moom loolu la jëkk wane te loolu waa Touba suñu góorgóorloo suivre exemple boobu mais boo doxee tuuti xool Madinatu Munawwara xool Touba war naa nuroo ndax boo ko xoolee ci jumaa ji xam ne ñiy tabax jumaa ji ñu ngi koy bàyyi xel nuroo gi soo ko xoolee ci liggéey jëfi xalifa sëñ Touba yi xam ne ñu ngi bàyyi xel lépp ba ci ni ñuy rëdd ni ñuy génnee mbedd yi ak ni ñuy doxalee dëkk bi dara lañ ci bàyyiwul lépp benn la waaw kon tey jii murit bu ne jëlal loolu teg ko ci sa kanam loolu defe naa lu ci am solo la pour ñu xam ne kookoy sëñ Abdou Lahad ci gàttal daal sëñ Abdou Lahad dafa doonoon koo xam ne mu jaddid la ndax tamit man wàllu baatin xaw ma ci dara te waa kër sëñ Touba yi jàpp naa ne kenn ku ci ne aw xët nga yor woo xam ne programme mu sëñ Touba la waaye moom de xët wi mu tombeel
bi mu demee ba ama tashin am na lu mu wax te ama tashin njëlbeenu xarnu la te ku ne xam na ne xut bu zamaan suñu borom wax na ne day yeesal lislaam te ni ñu koy yeesalee ci njëlbeenu xarnu bu ne bu tombeek moom kilifa yi bare ci àdduna moom mu wax ne ci wàccaayu màggal gi daane ne sama kàddu yi de maa ngi koy tàmbalee ci auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim li kulli ummatin jaxalnaa mansakan hum naasiku falaa yunaazihunaka fil amr wad'u ilaa rabbika innaka la'alaa hudan mustaqim ak wa li kulli ummatin jaxalnaa mansakan li yazkuru smallahi alaa maa razaqahum min bahiimatil an'aami fa ilaahukum wa ilaahun waahidu falahu aslimu wa bashiril muxbitiina allaziina izaa zukira allahu wajilat quluubuhum wa saabiriina alaa maa asaabahum wal muqiimiina salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun sadaqallaahu al-aziim. ma dellu teg ci waxi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne tuubaa liman balagal mi'ata rabiata ba'da alf sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di ma dellu teg ci nag waxi xadiimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne awwalu ma tadaabil xadiimu taalluqun bi man law taqdiimu wa azharal xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi munsalixan fii jaysasi min xayri rabbil wara xadiimu usni xayri wa adxalal illahu fi xuluubi man tasababoo fi naqli zaaka zaman ixraajahu ilal bilaadi naaiya wa naala fiha fonq sami saaya kon loolu lay tàmbalee samay wax ci woote màggal gi ci njëlbeenu xarnu bii ñu nekk di ama tasin lam ca teg sax lépp du ma ci ñëw waaye li tax ma wax lii ku yàlla suñu borom deful ci yow nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yeesal lislaam doo waxee nii sunu gëstukatu hadis yi léeg-léeg nga gis ñu xool hadis yi naan ndax hadis bi wér naa wérul xam nga sëñ Tuubaa boroom xam-xam yi ci àdduna sépp war nañ koo respecté te it respecté nañ ko ndax axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku koy wax doo taxaw naan da ngay lijjanti lii mu wax nu mu demee ak déet ndax dafa taxaw woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te cërub xadimu rasul ndax man wax dëgg yàlla ab dong rek laa fas yéene doon bu dara desul lu wéetaay naroon amit boroom xam-xam yi mën na leen bàyyi seen kees ma dem ci keesu dongo yi ak xeesu daanukat yi ndax wóor na ma ne yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon ñëw kenn ku ci ne loo baax rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo la yónni lu dëgg mooy xaatimu nabiyyin wa imaamul mursalin waaye tamit mooy seen kilifa ñoom ñëpp kenn nattable wu ko kenn ku ci ne seexlu woo tudd xaadimu rasul da ngaa ñëw jiitu ko moo tax mënoo wax loolu ndax xamu ko seen naa instant mi nga xam ne sax mënoon naa yëgle ne mi ngi ñëw te tur sàngam lay tudd def na ko waaye nag ñi ñëw ginnaawam gisuma ci cër bu gën a kawe cër bi sëñ Tuubaa jël mooy bëgg yonent bi di ko liggéeyal abdullahi wa xaadimu rasul kon kookee su waxee ne njëlbeenu xarnu bii di ama tasin si Abdoulaye daal di wax ne ama assasine ci la yoonu murid juddu dëpp hadis boobu rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ne tuubaa liman balaxal mi'ata rabiata ba'da alf na ko borom xam-xam yi ñeme jarta ragal waaye di xool naa hadis bi ndax kii naag loolu moom lijjanti àdduna ni mu lay gisee moo gën waaye lijjanti ni la yàlla di gisee moo gën a wóor balaa ngay lijjanti waa àdduna nan lañ lay gisee ak loolu amul solo kon loolu dama ko ci doon dugal rek di dellu di santaat tey wax ne Sëñ Blaat moo ñu defal lépp moo ñu teg ci yoon woo xam ne it ñu xam ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa dañoo war a topp ci ginnaaw ndax Sëñ Blaat moo njëkk a booleeg Sëñ Saaliw dafa mel nii boobu ñu ngi junj loo xam ne ak seekul ndax ànd nañu ak Sëñ Abdou Khadr lu tolloog at waaye Sëñ Saaliw moom ba ñu liggéeyee Aynu Rahmati dafa ne dama leen di yebal ngeen ànd ak Sëñ Saaliw ci gàmmu gi ndax dama bëgg mu ñaanal leen ñu ànd ak moom gàmmu loolu kon moom defal nañu ko Sëñ Aatu it li tax ma su ma ci tuddee ñaari baat rek dina wane ne nun Sëñ Abdou Lahad ñu defal lépp mës na ko téye Touba Belel téye ko diir bu yàgg sax waaye ba mu koy yeewi ndax boobu benn mbubb la yor waaye ba mu koy yeewi nee na ko xanaa ne yaakaar nga ne li mën a téye ba da nga yaakaar ne ma laa fàtte mu ne ko dee mu ne ko dama doon suudee sa diggante ak Sëñ Touba ba dara du ko mën a yàq kooku nag cëram ci sunu borom cër bu kawe la suude googu yàlla nañu ko suñu borom wàll ñun ñëpp ñu am ko ndax suude suñu diggante Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg lii daal laa ci mënoon a junj sama diggante
sëñ Blaat xam naa ne li ñu wax naan dafay loo xam ne li ma ci dab mooy la ma wax rek fa kay fa ax wi madxan li mux yi wal madxu mux yi lil oxalaay du ma ko mën laakin wanaa dëxër an am nday suxara wañeel asaabi an masil li jël mi sama ni ma lottee ci laal asamaan noonu laa lottee ci wax si sa blaat kon dama ciy barkeelu rek yàlla ñu ko yàlla fayal ci barkeelu sëñ